أحببت رب العالمين ما Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi waaye mu doon koo xam ne jamono mënu koo ñàkk l'islam mënu koo ñàkk yoonu murit mënu koo ñàkk rawatina askanu séeréer na ndax dañu wax ne loo gis lu ne am na ka ca gën a yey ak lam gën a jege biñ demee ba jamono xat peeku lu baax dem ban jàpp ne ëmatu ñen ñi ñan tërale woon àddina fabbi leen ba leen ci seeni cër rëcc ñi cëruwutoon sonn lool fu nu yur lu ñu dàqali te ñu di ay gor nag ay gor séeréer daa gore yàgg a gore nag ndekete ki leen war a dimbale ki leen war a xet li addina ak alaaxira sunu borom waajal na ko ba nag waaye na ko kupp nag téye ko ba waxtu woon ko yittiwoo mu doog koo génnee nag muy waxaat nun ci làmmiñu séeréer kaane taa kaane loolu fànn taxsis la yàllaa ko jagleel Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi ñi am ndimbal nangu nan ñi am ndimbal seeni xol nangu nan bokk yi am ndimbal nangu nan seen xol nangu nan jullit ci am ndimbal fex nan wut si ko ci saahir nag ak baatin am na ñoo xam ne gisu leen waaye baatin jii balaa seen dara dox ñu tudd Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi loolu nag jamono moo ko yàgg yi tuwo yéen nag yéen waa Daaru Rahman yéen day ku sant yéen a war a sant waa Daaru Salaam bun sant waa Daaru Juuf sant waa Kuppantum sant waa Jawbe sant billahi yéen a war a gën a sant yéen waa Daaru Rahman suñu Babacar la nga waxoon suñu Mourou Sa Falilou ba mu ne jëru ko ndax dañ faa dem ne bu Sëñ Tuubaa defal na loolu bu ko jaral sax mu laqatu di fecc mu ne ko moom du ko ca fekk moom mën na ne fang di fecc ñëpp di ko gis di ko Sëñ Tuubaa defal waaye yéen ñii jëwriñ Babacar nii nga tooge ni nga dal li nga wax léegi li ne ci dëkk bii ak ko xamoon démb lu jiitu 1911 ya ba 1911 ba bi Sëñ Tuubaa jaar fii am na ñu ku leen yoonte ne lii dina fi taxaw ñu ne mënta nekk billahi yéen waa Daaru Rahman yéen ñëpp laa wax rawatina ñu ma ko sañ a wax nag sama morom ci addina ci zahir si lenn lu ngeen war a xëntu lu dul jël seen addina ak seen alaxira ak seen lépp jëbal Cheikh Ismaïla Diouf loolu rek lañ war a def ngeen ko waaye la daloon Sëñ Tuubaa rek moo leen dal yéen la daloon Sëñ Tuubaa moo leen dal yéen la daloon Sëñ Tuubaa dal na leen Sëñ Tuubaa daa am kenn rek la am koo xam ne moom képp lay jaar ci moom yegg ci yàlla muy Sayyiduna Muhammad amul keneen ku Sëñ Tuubaa di jaar bi jaayi Rasulillahi ngay dégg rek bi jaayi Rasulillahi ngay dégg Sëñ Tuubaa mos ta ñaan yonent bi sax ci dara jëriñ lay wax waaye nag ci kattanug yàlla kër ba mu nekkee Tuubaa dee di def xalwatu ca Daaru Xuddus te jàkka ja mooy jàkkee Daaru Xuddus ne daa sikki rek 1888 la ne la bu mu siggee daa gis Sayyidina Muhammad def mu jàkkaarloog ni Sëñ Xaadim def mu koy xool nee na bëkk day wër a ndëkk moom Sayyidina Muhammad nee na boo ko nee jàkk day mel ne lampatafoo la ne jàkk ci jëw Sayyidina Muhammad fekk muy taali Muxaddamatul Xidmal Kubra Sëñ Tuubaa waat ma ne sës na daa sës Sëñ Tuubaa daa samp xalima gi daal di waat ne billahi lasi la ilaha illa hu
العليم الكريم حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي كان مع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بن واتنا يالا رك كاي بور موم مي خام موم مي تاد سما دund من سيغ توبا سما يوغو من سيغ توبا سما دال من سيغ توبا سما فاتو من سيغ توبا جيبال نako يالا ne jàpp gis sidna Muhammad ne ma rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sidna Muhammad loolu si Abdourahmane si Abdou Bopp jëwrin mbay ndammi lii moo leen dal lii moo leen dal bu la ne si Ismaïla cosaanam fii la xam naa Sëñ Tuubaa daa tan mu wër ma ne ko du loolu de jaan jiggal ma mu ne ma lu ma ne ko Sëñ Ismaïla moonu roof kat ndax li nu wër bu doon sunu sago la ba tey gis na koo xam ne taxaw du loolu la wax te man damay am lu may yëg loo xam ne bàyyi tàmbalee moo xam dina mat ma ne lu jiite yàlla seede na ñoom Demba Jëng ñoom Mon Njaay ñoom Ibrahima Joom sar saar ba bëte ñu ngi ci liggéey bi ànd ak man ub seeni kër lii mooy ndigal li nga xam ne moo tax sëñ Xaadim jàkkaarloog tey waa Daaru Rahmaan am mbégte lool nag ci nii mu jàkkaarloog yéen nu seen xol seddee jëwriñ xolul sëñ bi moo gën a sedd ndax amul fenn nag ku dul fii amul kenn ku dul Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi yéen it amul leen kenn ku dul Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi Cheikh Ismaïla amul kenn ku dul yéen kon njabootu sëriñ bi ñoo daje tey ci péncub sëriñ bi muy lenn loolee tawfiq mënu koo weesu kenn raxu noonu nu ne neen la waykat bi wax kenn raxu na nu ne neen ndax moom mu de Cheikh Ismaïl maqsatu su maam fii la kon bu ñu demee ba ñu walbatiku waatee ñu wër fii loolu mooy cant ci kaw cant waaye ñëpp war koo ñaanal Juuf mu yàgg fi loolu tamit ñu ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ñoom ñëpp bay wuñu kenn di nuyu sëñ Ibrahima Male Ibrahima Diouf bokk ci waa kër sëñ Ibrahima Ndoy di waa kër Cheikh Ahmadou Bachir keroog ba ñuy laabal sunu jëmm jooji Ibrahima dañuy seet koo xam ne jàpp nañ ne ay loxoom set na wecc dama rukk alaaji mii ndey ne ko Ibra Diouf Male day doy na ma ci ñoo ko doon taxaw te keroog ban demee ca sëñ ba Njurbel la ma doon seede ci sëñ Ibrahima Ndoy ci laa ko naa kon day juumunu ndax Ibrahima Ndoy moomee moo ko doon laabal mu ne ñoom day ca démb la barkab sëñ Tuubaa loola fekk woo ko alaajaa ngi nii sëñ Adamaa ngi nii mu ne ñooñu de ca démb la ne sëñ Ibrahima Ndoy day bari na ci mbayaar koo xam ne moo la booleeg sëñ Tuubaa ndax moo la booleeg sëñ Basiir ma ne ko noonu day fexe woon nañ sax ba Ibrahima Ndoy moomee moo ko laabal mu ne kan nga def faa xëy kon noo ngi lay jox sa wàccu waaye ndax nun ku sëriñ bi jàpp des na la jàpp ak fukki loxo ak yaar ndax sëriñ Ismaïla moo ne du lambutu mukk ne na du ma lambutu mukk lu ma ne loola la ku ta lay naat lu kan nga ñu ku ta fis naa ci ne yàq way ku ta jof ndox na roog a jof ndox taag ku ta bugg na roog a buggi ku fañ na roog a fañ o xëy na ko yo jega ngaan foogaa me le jegaay xag na fa alaxira bis ni simnita bis ni tit bo simne bo xam na bàyyi jaas anda mi le maako damun nda a neeway kene jega to ga ino maaga ndeysaan yo ɓay garnu kene lool a fogatirin fa xam lool ngir bëgg sin Ismaïla Diouf Nouroullahi ɓisatawa simne na bay Alaaji te nit lam ke faak refe ke xane nga siyaare aw dina paax soo daa den wàccuwaay ni dañ seg na moo lay génnee ci sawara yóbbu la àjjana moo lay génnee ci ñàkk yóbbu la ci am addiya waaye mu taa Sëñ Tuubaa ne bokk na ci njëriñu addiya ulul maqaamaat ki fanaani wér fanaani naafila def ay waqf alquran ngir am maqaama ca yàlla yiw mii loo am jox ko Cheikh Ismaïla jox Xaadimu Rasuul bu ngeen dendee ñaari at ñetteel ba lu muy def leb la ku nar a war a woo wa ulul maqaamaat yemu ca ne bokk na ci njëriñ addiya mahabbatu naas ilayhi nit ñi dañ lay sopp te ku nit ñi sopp yàlla sopp la Seydina Moussa alayhi salaatu wa salaam
daa wax yàlla ne que damaa bëgg nga wax ma fii ma la toll yàlla ne ko waxa seetal nit ñi fi la toll fu la mbooloo mi toll foofu la toll oxu ga'oona saxla mbañin rooga fañaani oxu na gara tala yo cam am na fee di waxee gara xana ngef saaxe o xan nga roog lay ke foote oxu ga'oona tala yo naafiqan rooga fi in naafiq oxu saxla ne o kaa faax kaa tabe kaa yaay kaa muñ kaa bëgg Sëñ Tuubaa kaa bëgg yonente ne rooga kan nga ndiglun de wa mahabbatu nas ilayhi waaye dafa am leneen lu am solo wa shaqul aqraan gaa yi bugg nga def maasof jaree bogoo xaa a xam jareeran suuɗoo xaa jareeran jada xes jada jareeran a jega i sekkere na mi siqun ru buguna bug daal oxu gentuda rahman o gar o adwa den tongeed kereng bo muk to xu songonga yen oxu songona maaf yan tota adiyaga wa shaqul aqraan maam Cheikh Rafat Babil Mouridine danirug yoon wi Cheikhul Khadim moo ne Ibrahima Fall fa ma ko xalab mooy fa ma ko sànni ne na bu doon xawee ko di daanu ba at nay tukki Ibrahima Fall du laal suuf te julli wut booro wax dëgg yàlla seeg Cheikh Ibrahima julli wut booro la ko may loolu mooy épi yi mu doon jox Sëñ Tuubaa ma ko may lool ne na fa mu ko xalab mooy sànni Sëñ Tuubaa moo ne bu fa bàyyeekoon di xawee ko di wax xawee ko ba at nay tukki Cheikh Fall du laal suuf da ko may loolu joxe di mooy Chaqul Aqraan si ay saa jenn sama kum dëkkandoo ba kere bi ñuy liggéey jumaay ji am nañu dew bundu lan dem ba nga gàllankoor liggéey loolu yàgg na ci àddina dem bundu sëñ bi yow moom sa addiya moom daa dëkk daanaka rek mën nañ la kaa jéggal dem bundu ndax jamono ku nekk ci lu baax dana am seytaane bu la soog yaa nuur am na bokk yu bàyyee koo dem bundu yóbbu tur Cheikh Issa Diène ngir liggéey ko ngir jumaa ji liggéey ngir soox waaye Serigne boobee ba mu duggee xalwa bu mu ne kat ñetti per nee na moo gis Sëñ Tuubaa ci kanamam ca bundu laa wax bundu ca Casamance mu jógee ba ñëw fii njaarim ji am na juróom-ñaari fan doo gis Sëñ Tuubaa mu ne ko luy say kat mu ne ko dem mbokk yu bàyyeekoon fii am mbokk mu fa indi woon tuuti Issa Diène Sëñ Tuubaa ne ko lu mu te jublu mu ne ko dafa am liggéey buñ ko jox ten bëggan ma defal leen lii ak laa mu ne ko lu mu wax gàllankoor de mu ne ko anamam demee mu ne su ma nee tag sama kurus su ma nee tag damay gis yow mii nga nekk njaarim jàkkaarloog man Cheikhul Khadim ne ko Aïssa moomee ku ne yar jëm ci moom balaa ngay séem ci man te man ku ma songu daanu birasu man barasani birasu man yu barisi muntaqima barisa man Khadim moo xeexee kon wa Shaqul Aqraan boo ko doon ca awil man nan fee fanaan jitu sak maas te it inoox koyo ken falong le banam mene xarit cu man tap naa kay ndeegu jegay bés falen ka añita mene tapu ngoñi ko xoy so lenga lam banam mene ñaar bu ko rene ñaar bu koy bat tayo bo xam ne ñaar bu ko dara dera to wax xade kaw lene say jegay ñaar bu ko na sa tan xam wala ta man mera ay def na se ba taw we caan ne mo tanda wonde wa Shaqul Aqraan wa saban mi tan kala anu le wasana ngi tan na koy kala dabra wana mo tan te taxo xurawna mera dikki xurawna rab dikki de ba foog le xana booj sëñ Cheikh Sarr le Mame Mbaye Sarr layule Sëñ Tuubaa le fu siqadona ndaw waago rabit rab diro ku julɓona tat no ya ndawna ku horona o ya ndawna ku jangon alquran o ya ndawna ku fi'ona paax o ya ndawna bo ra raf dik ka ndawna soog ka koy coɗa tela bir xooxoodof ɗeeta ngan no saax rek ke refna me saɗan no le rawatina karne ke kon karne kene ga'ma xana me xam garte sax xam garte Sëñ Tuubaa wax ne bokk na ci njëriñu addiya wa addamu eti malakayni fil qabr xool nga nit lu muy wax man na lu muy def man na lu muy xool man na waaye boo demee ba mënatoo wax mënatoo xool yëgatoo dara bokk yi la gën a bëgg di la yëngal nga ne nam ñuy wëlbati nga ne nam ñuy jëlee ci kër gi yóbbu ca penc mu woo imam bi mu ñëw lam man mu yàlla jégal ci yërëm képp la ca man ani ci kuusu bàmmeel kuusu bàmmeel di wax ak yow nag rongot naa ko no xe tegoon kuus bàmmeel kuus nan bàmmeel ne ina le afaw tallaahi la yanfawu shahza gabdan inda xul ramsihi gayru huda Sëñ Tuubaa lay wallahi tallaahi mais xe daa boo xaano yàlla xaye o kiino xe kana jiriñ tan no kuus bàmmeel fa nga o jox Sëñ Tuubaa lay andeeran kuusu bàmmeel di wax yow ñu ne yor ca biir pax ma di suul di makk-makkal di lamb pax yi ndax des na wala di suul ba noppi sotti ndox ne walañ bala fa
munkar nakir na jale kenn ku ne laaj kii daa soxor ba xamul kenn kii soxor ba kenn xamul ay dama rabbu mën woon nag yu ko mbaa dalilu ko boo ko mënut leneen ngay wax di jéem wax muy te ñu damm saw lamiñ dam lamiñ boobu ne ca sukuraat te biir ba mel la gën a métti ñu ne wëriñ fekk la fa kenn ku ne buy wax basage yi jóge ci maanaam bal yi jóge ci gémmiñam mi ngi mel ni ay ferñeent kaddu kuddu malaaka yu moo gën a xumb dënduk cooram bu nuy xef dal ni melax yow rek ci pax mi allahu akbar war ko sema ñu ne wëriñ bala fa Cheikh Rafal waxaati na fa yëpp Cheikh Rafal ak a dig wax nee na dañ daan def bu nu suulee nit dox juróom-ñaari jéego Cheikh Rafal bu doxee doxaat gëstu ne sul benn waram sul benn waram doon Ahmad rek moo doy Ahmad rek ko fa doy nee na sul benn waram ne Cheikh Baba kat moo ko fa doy gënal Cheikhul Khadim na doyoo ko fa foofee nag Sëñ Tuubaa nee na boo joxee de bokk na ci njëgi addiya adamu ru'yati malakayni fil qabr ñaari malaaka yi doo leen gis ci bàmmeel xanaa loolu doy na sëkk anum kene war a taxaw kii na miraasu koy coodi laam xat na jëm nga mais satto foko barxen ka auto xat kay den me am ngeen warat na pes na sembale gannaaw warat na sembala koy to sembale kina wirin ka addiyan to addiya xeefeel Cheikh Rafal nee na moo fatoo yem addiya moo ko fatoo yem o xuulo juna do xool yu lo jax ma fo du jax na bo fatte ko a neew ak deka loolaayo mook addiya yooyu yem ket bokk na ci njëriñu addiya la Seexul Xadim wax ne wa adamul akli dudi fil qabr boo demee Silkul Jawaari sa téereb sëriñ ba nee na yàlla day yebal suuf si ote waxaan na leen ndeysaan ref na xad na kerefit na mais ɓogoo xaa ɗuumoo xaa rek cera yel naayo doon ci xamul na ko amul sañ-sañu wax wóoti wuleenu ko dañ ko wóoti wul mu nekkat maam yi fii ak bàyyi fii boo ne coqat jom ak liggéey yóbbu ko Daaru Salaam kër ma jóg séeréer mu liggéey ba Cheikh Ismaïla feeñee ba mu feeñee it mënoon na ba mu feeñee ne faax toog ne bu ngeen ñëw dubaleen fekk si te ku bëgg a mucc fekk ko waaye defu do daa wëlbati ko gën si waat dëkk maamam dëkku baayam santayo Sëñ Ismaïla lool santoroog ndar baata mbarani baatu santo ke i njof nu ndate te refu koy le o sirnoxe de xu refna anda toluwaayum na diini islam a fi'angaan rek cant ne rokna bo pare ke lakas ka warna te i teg no kam te ref le nuun de o sirnoxe wacoorange fa nuun a fi'anay nuun bon nga no jaxran te ref le jumayanin te sipna me wax dëgg yàlla nu ndamani a mosay lool ndan mbara yit kene rum layan koy xu njaane njegun njomatiro sirnoxe fe mene nana ka nu nofum ne ka andona le feleran kene moom run mbi'una yo mbi ka andona roog bugeeran yonentane bugeeran kene xu njaane njegun o kiin wayrooga a paax bo ƴut damin ŋaangeelem ŋayo faam waageer ref kan ngoorgoorlu kaayo o sirnoxe ŋasee to ŋasnu week ndaref mene kat damo sirnoxe bo ƴut refnu ku feɗonga o ga'anga sirnoxe ƴuugna kidof jikwa taalu be to refeena wo nuun xu njaaƴnem layta kene tegweena ɗat de to andayo sirnoxe de ɗaan ke o yeng fu ñaal a gar ba fe mene o kiina tax ka lakasaro ka nopum ka refeer na deyor fa suñ borom o xuna fi'an o yeganga yegiro jegay bakaat fa maak oxu fi'una koy o buganga xooxof tuub te waro fi'it layino o ret maano ten tuub ko ricima kanga ñakat no fi ñakato maad rim layim tagar me oxu refna dam ke fi'uma xa'a ko xaƴka ke taxna ta laye ñakat no fi ñakato mat maaga mais gar fo gen men gen fa Sëñ Ismaïla an ke ta layanonga adna fa alaxira ta rok me o sagana bota nan me ka bugeerna oxu layna jomuri tan ñak jom te teganus ku njaaƴ ne koy nunom ne a fo xu fogna te koy to andiro xooxof oxu lulena kiino etu luleloxa fopa mbugna ko dimle kan addiya refe xaalis rek ko xot ka xeeñof coono ten ɓekinte bo kuul islam a fañitna leŋ ga kerante kene i mbayo njukal to sirnoxe nda refe xaalis de xaalis taxe no inu i ngaƴɗanga sirnoxe in pindeef ke mbindeef lakas keme o sirnoxe retay bo Daaru Diouf cine ngara njokuno ten retami bona ndokalanga o sirnoxe mo fay njine gara layne cum lalong xar baax njine a reta magin a daku refo ndiin a daku suptooxa layna ga'a nimi kene fi'a iyo xene kon yoone fu lakas kon xa i mbugo ndefe i ndefo wiin koy ta laya kaame i layo kaame i ndef mene sirnoxe rete fen a pe a dak wala ngool ta gara fe mene nu saxno mene xa ngas teg wena dak
o fogole roog binde in pour a caaxaan roog ka binda in pour i mbaɗ wino liggéeyo bo mbaago jego ngor in ɗik kene dong tax i mbide ndaxat na jaam wa roog liggéey ngir sam ngoro kene tax rooga binda in fexe i mbaɗome a jal mene koy oxu foog na le waagay naxar roog bo fi a caaxaanof bo ta doy o fat ret roog a jal ko naxa xooxof o sirno xe laya le a laye ñak xel ñak xalaat jëlee fi a kon bugo jeg paax roog jawale ke nax wayando naxir nene naxat na refe manga kon góorgóorlu yo nu keefir no xe bugna ndimle ona ngir roog kene koy rew wa wete xuja xu ngoor nane te rew we wa sabara ke way way ngaƴ yo den gen fa Serigne Ismaila kat moƴoyo fek no sabar dam yakarame Serigne Ismaila to xanga saqe ngaranga o jiite a den waxan ka rooga bugeerna yonentane bugeeran Serigne Touba bugeeran Maam Alaaji Malik bugeeran ben diini fana buguna jege sar yakaraxin faaxe ngaƴ yo xanga saqe njubluna roog andole mo amban iter weeg yo magal Darou Salam a qola pot dum teg woyte a fafay ndik fala ka sagar to koy bes o kiin ka rabara xel bo kuna waajel ta yakamti tagar to andele o xe yakamti a fangonu besa nu faafna no besof dak wid ke o ngolongu minute rek inu passer na no ñoowof ñakanoy jegatino waxtu ne ref na ñakanoy minute nu ref na ñakanoy o ngolo ngu ref na ñakanoy ndiig nu ref na ñakanoy ke ñakato dakwid ke koy kena dimle ngam te ref o tego jafof na siratul mustaqim boru fangonan simnonga wo alhamdulillahi rabbil alamin nda refana caaxaan rek dam kam xaj ka bo maak wala kam xaj ka bo nangam o ga oxa jegeena ndiig fuuse a reta geekel ndiig wo o xapana xooxof to andiro xooxof kene jarerat ñofan wi fi paax o xonanga ta soɓongo fi paax nda bugo ref na xadnan ke felonga rek ta refo tew koy ta refo koor o sirno xe leya andim a joosoox andim xaroox feefe camisiko a sabaroox waay nu mbar ɗay njombatir a joosat a wiir no tundo lene mene moom gapo moom mene Daaru mene no saax ren kene war day jeg maak we dongo we ngoytuna koyo ne a den we ngoytuna oxu ta wayna rek fo wajurof ka nuno ndam yo taaga sambe ne a to tundole yoon rek anda mi refe menen saxre na nuun ndax kan jeg fufut lan on jegu o tundole yoon te sereer ruyo ne na nuun we fa men wara ke ngota a joos pisano mene bota ret Arabie Saoudite bota ret mu refna nuun we ngota kene layma oxu refeerna refeerang oxu refna fog ta woxa taaga nu leyay refe mene nda eskan mbayay nda um tigan ten faroogne o njaƴinore mene ret taaga nu saɗanino mais ban ngaño kon ndet yo nga in fu njaboot un layodon retuna ret derna ñako ret a caaxaan mbaaxe lay mene le refe mene yo xa taxu sirɓoxi moom mene nana radio le refe me a reɗangan saaxis teger refe me a layanga sirnoxi nan ke rek ta faka mene sirnoxi nana nu ndam refe me mene yo lay yo le pin in kene ta refeeru mais kene fop sambe yo caat es sambe ma jul jakane mi jul ena sinji manga caat es agin Alaaji Ibrahima xey Allah yali kene caat o go jeglan kene kon mene yo mene fofu mais oxu retuna daal waxa kam oxu na nan kilwan na mémoire waxa kam retay o bugdangeran ɓekkino na mémoire o fogole ndam nana fulak fayda ngaƴa caaxaan mene ka fogte mana fogte ma fattena oxa refna bo dar bora refna ma lenga anderna to anan kilwan waxa kam o bugdangeran ɓekkino na mémoire kon nuun we kam kay nuun fop nuun we kam waaw lay yoku njaboot ne ta ando ke taxna roga bina in tesir no xe lultena in i njukal no ngorgorlu lay fu njaboot ne ta tegona siratul mustaqim kan bogon jege te responsabilité oxu andona yareno ɓeernu ka felonga xano lam telo teno fe ndax oxu refna kat nu mbire jiite ona ke jiite tona den xano lam telo ten kon ngorgor yo layoxu njaaj ne nda o kiin bogo kiin ka saɗik xoox ku leyona ta bugo xaaj xooxum kene wayano xaaj xoox a ndokal no sirno xe ley ka mat lelo kunga dala o sirno xe nanan ba leyano ndam refe men godeme de bu xot ɗona xa téléphone ɓeet ndiko ga oxa a joosat a leyano téléphone
wiri fe oxe fogeerna layim fo wo oxe ɓeefa fogeerna layim fo wo o nangilwir layim fo wo oxe na nangilwa o ɓeema ref te wala o teem wala o njaajum moom layta kono faaxay kene sinoxe layɗu fat i layno mbañ yo xa ngata ke mbañ yo misika ke yo sabara ke ke teguna teenu xu njaaj xu ngoor ne tuus ke na nuun yoq ke wena mbi'an bo ndiik a ngeday de ruus kene xat kene faaxe xot xoox lang taran faaxe ɓoyna payang ta daba lang rek o kafra fo ten faaxe refo koor fo tew xot cerof kene supta den kam mbalig kam waro yaxit sirnoxe laya faaxe kon kene fop daal ko ñuna andona mi Cheikh Ousseynou kene sirnoxe layinum nanin mi maadu o kiina yara bugo joku anus kene xat kene ta laya o xene kay Sëñ Touba sedda mi mu ko xoto ɓay fo ne tegino xoxum kum leya kam nanin sirnoxe bugeran o xanga jok we a koom a Touba kiina fi'ani Darou Salam na koorane o kiina fi'ani soɓ moox meno ten ta layle xoox ruus tene na xoox rasta tene ne teg kim teɓayes to i yakarno oxe yakarona kita faña ko fañtan yonin fo ten jukal tino ten o fogole ba ina xoox in o sirnoxe leya oxe ñanana num ndiig jam yasam rooga fi ku kiina duufna a leya yasa koor a leya yit kena lora asaman fo lang a leya yasam mucote a leya de o ten jege o leŋ ka boñna nuun nuun it nu jege leŋ oxa boñna nuun kon goorgoorlu yo kene i leyayo kat ndigalum i laynorelo ten i ngase kiin i ndoyedale kiin ndakam fooge o kiinoxe katu buganangan ne adis ne wayitna oustaz a xibali naasi ma tuhibalu nafsika to kene ka refe xalay in ino letaro binde rek i coɗel ndigal leyano o sirnoxe buge ke ɓeerma fop ngaƴuna njeg jem fa salam nde fo wiin juliit roga yirma in mbugro ku kiina buganna xooxum ta bugan no kendum xadnan ne jege solo a pe a tadak doga mbugirnayo ngolorirnayo ndimle atirnayo ayib no kiino gagan dasnan no ten lam sikay ayibana andona bugiro lenga andin kene te ref juliit mbaɗ wo roog ndimle atira assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jara ngeen jëf def leen ñaan bil